Forward. English is the international language of business, commerce, science, modern technology. Being able to speak English has now become vital. Therefore, this book is especially written for Wolof speakers who want to learn English. It can be used by anyone who wants to improve their English skills, especially beginners. We strongly believe that we can learn any language through our mother tongue, Wolof. We also believe that no nation has been able to develop its culture, its economy, its education without its own language. Non-Wolof speakers can also benefit from this book to learn Wolof. So, this book could be a guide for everybody. Ku bite gi Àngale mooy làkku àddina si ci lu jëm ci wàlluk lijjanti jënd ak jaay xam-xam xarala yu yees yi dégg Àngale doon na léegi lu mënuta ñàkk ci loolu lees binde téere bi jagleel ko saa Wolof yi bëgg a jàng Àngale nit ku nekk mën na koo jëfandikoo ngir ñoŋal njàngum Àngaleem rawatina ñi doga door am nanu ak ngëm gu dëgër ci ne mën nanoo jàng làkk wu ne jaarale ko ci làkk wi nu nàmp di Wolof gëm nanu itam ne amul wenn xeet wu mën a suqali am mbatiitam ak koom-koomam wala am njàngam ci lu dul aw làkkam ñi nekkul ay Wolof itam mën nañoo jariñu ci téere bi ngir jàng Wolof kon daal téere bi mën naa doon ab gindikuwaay ci ñépp. Good night. Panaanum jàmm. Nuyoo ak jàmm sante. Ni ñuy xàmmikoo nit. Ni ñuy laaje aw tur. Fu nit ki dëkk. Lu muy liggéey ak yu ni mel. Useful expressions. Kàddu yu am solo. Good morning. Good morning. Good morning. Naka suba si. Naka suba si. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Naka yor gi. Naka yor gi. Good evening. Good evening. Good evening. Naka ngoon gi. Naka ngoon gi. Good night. Good night. Good night. Panaanum jàmm. Panaanum jàmm. Nu fanaan ak jàmm. Goodbye. Goodbye. Ba beneen yoon. Ba beneen yoon. See you later. See you later. See you later. Ba ci kanam. Ba ci kanam. See you soon. See you soon. See you soon. Dinanu gisewaat. Dinanu gisewaat. Wala nga nako ba fan yi. Ba fan yi. Welcome. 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 Dalal ak jàmm. Dal leen ak jàmm. Egsi leen ak jàmm. Welcome. Thank you. Jërëjëf. Thank you. Jërëjëf wala thanks. Jaajëf ba tey wala jërëjëf. Thank you. Thanks. Jërëjëf. Jaajëf. Bu la nit waxee thank you ci Àngale li nga koy tontu mooy bokk na ci man nga wax ne ko you are welcome comme nit ne la jërëjëf ci Wolof ka ne ko noo ko bokk wala amul solo man nga ne ko you are welcome. You are welcome. You welcome. Amul solo noo ko bokk. Nice to meet you. Nice to meet you booy doog a dajeek nit wala ngeen doog xamante ngeen di doog gisante man nga ne ko nice to meet you. Nice to meet you mooy bég naa ci daje gi wala ci xamante gi. Nice to meet you moom mën na la tontu ne nice to meet you too man itam bég naa ci. Nice to meet you too bu dee français mooy enchanté. Alright, so pour laaj nit na nga def man nga ne ko ci Àngale jàmm yarama maanaam man nga ko how are you. How are you. How are you. Na nga def. Noo def. Nekk sa jàmm yaram. Man na la tontu ne la I am
fine. I am fine wala I am fine. maa ngi ci jàmm maa ngi fi rek. And you yow nag noo def. And you maanaam and you how are you man nga ne ko how about you ba tey donc and you foo war a wax and you man nga fa wax how about you mooy yow nag noo def maa noonu daal how about you. Alright, how about you yow nag noo def. What is your name. What is your name. noo tudd lan mooy sa tur nan nga tudd. What is your name manal tot my name is Amina. My name is Amina. Amina laa tudd sama tur mooy Amina. How old are you. How old are you mooy ñaata at nga am. manal tot ne la I am 20 years old. I am 20 years old. am naa ñaar fukki at laa am. Alright, where are you from. Where are you from mooy fan nga dëkk man réew nga jóge. Where are you from. I am from Senegal. I am from Senegal. Senegal laa jóge. Where do you live in Senegal. Where do you live in Senegal. fan nga dëkk ci Sénégal foo dëkk ci Sénégal. Where do you live in Senegal. I live in Touba. I live in Touba. Touba laa dëkk. What do you do wala nga ne ko what do you do for a living booy laaj nit ci lan lay yëngu lu muy liggéey man nga ne ko what do you do wala nga yokk ca what do you do for a living. Alright, lan ngay yëngu lan ngay liggéey. masala manal tontu ne I am a teacher. I am a teacher. jàngalekat laa man at. waa kon mbokk yi kon incha allah comme ni ngeen ko gisee loolu ab téere la bu ñu tuddee English for Wolof speakers anglais ngir ñi dégg wolof wala anglais ngir ñi wax wolof donc jàng anglais jaarale ko ci làkk wi nàmpati wolof ku ne xam na ne jàng ci sa làkk ki lay gën a yombee moo tax ñu bind téere bi jagleel ko saa wolof yi bëgg jàng anglais ni ku nekk mën nga cee gis sa bopp moo xam commerçant nga étudiant nga ndongo nga wala lu mën doon ku nekk mën na cee gis sa bopp ngir ñoŋal njàngum anglais rawatina na ñuy doog a door. donc kon képp ku ci bëgg incha allah disponible na daanaka ci gox yu fasantoo ci Sénégal moo xam ki nekk ñi nekk Touba ñi nekk Koki Louga Dakar wala. waaw ku ci bëgg rek mën nga woote ci benn ci numéro yi fa nga nekkee incha allah dinañ la taxaw ba nga mën ci jot donc kon njëg gi mooy junni prix bi 5000 francs la donc incha allah. léegi képp koo xam ne si am na ko rek incha allah dina la jàppale baax a baax ci sa njàngum English te képp koo xam ne am nga téere bi boo xoolee ci ginnaaw téere fegg bi gis nga code boobu noonu da nga koy scanner ci WhatsApp bu ko defee man mi nga xam maa ko bind nga am sama numéro direct ñu mën a échanger jërëjëf.